asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waa daara ji nuuru daara yi laa ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaar ak di leen ndokkeel bu baax. xam naa tey jii nag incha allahu taala jombul muy doon fan bi nga xam ne moom mujj ci atum gàddaay gi atum hijriya junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak juróom, bu fekkee yàlla def na weer wi feeñ tey moo doon fi si mujj bi. bu feeñut tey nag xëy na suba ba doon bisu mujj bi, kon ñaan gi nga xam ne baaxoo nañ di ko jàng ci bisu mujj ci at mi ku ye bu mën koo jàng tey bu yàlla defee weer wi feeñ baax na. bu fekkee weer wi feeñut it bu subaak jàmm moo doon bisu mujj nga turantiwaat ko du yàq dara incha allah taala. ak ñaan rek la nag soxla wu ñuy soxla naan sax na ci adilla ak saxut ci adilla, am na kitaab ak sunna ak yooyu. ñaan la rek nit ki daal bu dundee ab bis li ngeen sax waxoon ne xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu, na ngeen réglé seen bopp laata yàlla réglé dina day bokk ci muhaasaba rek. dund ngam at mi ñett téeméeri fan ak juróom fukk ak ñeent 354 jours nga xam ne doomu aadama ni ko yàlla bind ci tooñ ak njuumte nga teewlu rek ne yàlla daal lépp loo xam ne def naa ko ci bis bii ci at mii ci jëf joo gërëmut, moo xam ma fàtte ko te yow fàttewu ko wala fàttewuma ko, maa ngi ñaan yàlla nga jéggal ma loolee nanga ma muñale woon ba ma ko defee ba séenuma sa mbugal ca sansa. maa ngi ñaan nga wéy jéggale ma noonu muurama bàkkaar ba. bu fekkee nag yàlla def na ma jëf ci jenn jëf joo xam ne jëf joo gërëm joo nangu ta dig ma tuyaaba ja la, yàlla nag ma ko nangul te jox ma tuyaaba ja te sama yaakaar bañ a dagg ci yow yàlla. loolu mooy baati ci arab. allahumma ma amilu fi hadihi sana mimma nahaytani anhu, yàlla lépp loo xam def naa ko ci at mii ci ma tere walam tardahu te du loo gërëm, wa nasiituhu walam tansa ma fàtte ko te yow fàttewoo ko, wa xalumta anni ba'da qudratika ala uqubati ginnaaw ba nga ne kàtt nu mbugal ma defoo ko danga maa néggandiku ba tey, wa daawtani ila tawba nga yóbbe ma tuub min ba'di jur'ati ala ma'siyati ginnaaw ba ma amee càggante ak fitu mooy la teew feexane nga ma woo ma ci ma jëm ci ak tuub. loolee nga xam def naa ko ci at ba te gërëmoo ko te nga tere ma ko te néggandiku ba dëgga ni tama yeewe ci sa mbugal, maa ngi ñaan nga jéggal ma ko. wa ma amilu fiha mimma tarda, lépp loo jëf naa ko ci at mi ci jëf yoo gërëm nag. wa wa'adtani alayhi sawaab te nga diggee ca tuyaaba. fa asaluka allahuma an tataqabbalahu minni, maa ngi ñaan yàlla nga nangul ma loola. wala taqta rajaa'i minka ya karim, te la ma yaakaar ci yow yàlla bu mu tas yow mu tedd mi. loolu ak ñaan rek la goo xam ne jaam bi war naa teew ñaan ko ku ko mënoon sax di ko ñaan par bis ba tey baax na. allahumma a'inni fi hadha al yawmi mimma nahaytani anhu, saa yoo dundee balaa janta so nga ñaan yàlla lépp loo def naa ko ci bëccëg bi te loo gërëm yàlla nag moo ko jéggal, lépp lu ma jëf te muy lu baax loo gërëm yàlla nag ma ko nangul dafay ma ci tuyaaba joo xam ne sama yaakaar du ci tas mu ko naa dajeg moom loo ko ne sañ na ko. wala ci des nag mooy amul góorgóorlu ci fexe ba at mi jàll fu mu la fekkoon ci tolluwaay ci wàllu yàlla, ci wàllu baax, ci wàllu xam-xam, ci wàllu yittewoo sa diine, ci wàllu yëpp nga fas yéene mu yokk te di ko sabal te di ko ñaan yàlla. nii ki nga xam ne ku sañoon fu la at mi fekk fu la at mi bàyyi ci wàllu koom-koom, ci wàllu am-am, ci wàllu wér, boo sañoon at mi ngay duggaat dàq ko sa diine yi noonu la war a yitteele. nga gëm ne daal tawfeex joo amoon ci topp yàlla ak ci ragal yàlla xam ko xam sa diine ak sa diine ñor la jaral la dal foccoloon ci at mi génn, ñaan yàlla te sabablu mu àggale fu kawe foofu ci at mi ñu dëgmal. ni ki nga xam ne foo ci tolloon ci wërsëg it ak wér ak jàmm yaa ngi ñaan yàlla mu wërsëgale lu ko foofu ci at mi ñu dëgmal. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.